asalaamaaleykum mbokk yi ñoo am mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi tey yi ci ajum bi li gën a fës ci xibaaru météo mooy tekkaaral bi nga xam ne amoon nañ ko fan yi commencé na di jeex tuuti parce que nañ xaar ay taw tey jii ci guddi jëm ci ëllëg nañ ko xaar ci bët saalum réew mi xaar ko ci digg réew mi ak penku réew mi tàngaay yi nga xam amoon nañ ko fan yi tàngoor yoo xam dafa ànd ak guusaay tàngoor boobu dina wàññeeku as lëf parce que taw yi bu ñëwee loolu dina am njeexital ci tàngoor bi ñu xool na nataal niir ci Afrique sowu jant lu muy tëddee ay niir nañ ko am ci Afrique sowu jant yëpp parce que guusaay bi nga xam am nañ ko mi ngi fi ba tey mi ngi ci réew mi yëpp ubale mi ngi gën a fës nag ci côté penku bi fat guddi gi jëm ci suba gi mën a joxe ay taw guusaay bi ci diggante bët saalum réew mi digg réew mi ak bët gànnaar réew mi yëpp foofu guusaay bi fës na loolu ba tax na tey ji ci guddi ajuma gi jëm ci samedi li ñuy xaar ay taw nañ ko xaar ci penku réew mi diggante Matam Bakel mën a wàll ba ci côté Tambacounda Kédougou mën a dem ba ci digg réew mi côté Ndoukoumane bi côté Casamance tamit Sédhiou Kolda Ziguinchor foofu nañ fa xaar ay taw tey ji ci guddi ak tekkaara boo xam mën nañ ko wax am ci digg réew mi ak penku réew mi ak côté Ndar ak Podor foofu tamit nañ fa am tekkaaral parce que yenn saa yi asamaan si weer bi ñu fekk gis ko par yenn saa yi tamit mu am ay niir tàngoor bi kat dina fës lool ci diggante Ndakaaru Mbuur Fatick Kaolack ba côté Diourbel mu am ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ba côté Matam bi sax nañ ko fa am tàngaay yu na wàññeeku tuuti diggante Sédhiou ak Kolda mu am ñaar fukki degré ñett ñaar fukki degré ñeent ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko Ziguinchor ñaar fukki degré ñett ñu am ko fële ca Kédougou ci kaw tamit tàngoor bi diggante ñaar fukki degré juróom ak ñaar fukki degré juróom benn la ñuy am bu ñu demee ba ci samedi bëccëg bi ñu xool nu muy tëddee taw yi foofu lay gën a fësee parce que taw yi nga xam ñu ngi ko doon xaar dina commencé dugg ci réew mi diggante Tambacounda Kédougou mën a dem ba Kaffrine mën a wàll toujours ci côté Casamance bi mën a dem ba ci côté sowu réew mi diggante Mbour Thiès ba côté Ndakaar foofu mën nañ fa xaar ay taw ci suba ci bëccëgu samedi gi tàngaay yi nag na wàññeeku tuuti Ndakaar dem ba ci fanweer degré ak ñaar fanweer degré ak juróom-ñaar ñu am juróom ñu am ko fële ci Ziguinchor naka noonu Sédhiou ak Kolda ñooy xaw a méngoo tuuti fanweer degré juróom benn ñu am ko Kaolack bu ñu demee ba ci kaw nag nañ am tekkaaral diggante Ndar ak Podor ak Matam foofu asamaan si dina fenk lool ak jant boo xam dina fenk ci samedi bi ay taw tam mën nañu ko xaar ak asamaan su niis diggante Linguère ak Louga asamaan si tam dina liis noonu diggante Bakel ak fanweer degré juróom benn ñu am ko foofu fanweer degré ñeent ñu am ko Tambacounda fanweer degré juróom ñu am ko fële ca Kédougou donc mbokk yi nañ am def ab taxaw seetlu comme ni ñu koy defee par ajuma xool taw bi nu mu demee ci maanaam jeexitalu mois de septembre ci 30 septembre ñu xool ni boo xoolee carte bi li fi weex yëpp mooy nawet bu diggu doomu lu vert mooy nawet bi xaw naa yéeg tuuti lu mboq marron bi maanaam chocolat mu nekk nawet boo xam xaw naa yéesal boo la xoolee carte bi li ci bëri dafa weex donc nawet bi mën nañu globalement dafa nekk nawet bu diggu doomu mu xaw a méngoog nawet ba ñaan am maanaam ëppul noonu maanaam yéesul tamit ci gox-goxaan yu bëri mais nag xaw naa yées tuuti ci diggante Ziguinchor lañ fa am xaw naa wàññeeku par rapport lañ daan faral di am diggante Kédougou Vélingara tam nawet bi xaw na fa wàññeeku diggante département wu Mbour tam am na tuuti loo xam ne nawet bi xaw na fa wàññeeku nawet bi xaw naa am tuuti doole diggante Thiès diggante Podor Matam foofu yëpp xaw a verte bi foofu nawet bu am doole lañ fa amagum xaw naa yem tuuti mais weesu na tuuti lañ daan am donc mbokk yi lii la ab tënk rek ci tawit bi nu mu demee ci maanaam bu ñu demee ba ci 30 septembre 2021 mu nekk loo xam ne globalement nawet bu diggu doomu la ñu amagum fii ci Sénégal donc mbokk yi loolu la ñu amoon leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam